waaw asalaamaaleykum waa monde entier maa ngi nuyu bu baax a baax waa monde bi yëpp di nuyu waa diaspora bi waa Sénégal waa bitim réew ñëpp daal di wax nag ndeysaan tey nag dañ leen toppal benn émission rek boo xam si moom la Ndeye Ndiaye defoon sur RFM ak DJ Kolos leneen ci lu bëree bëri di wax ne ndeysaan man moom dëcc wax dëgg yàlla tamit gis naa liggéey bu rafet bi mu def si Ndongo Lo di wax ne tamit bu ñu amoon Sénégal ñaari dëcc rek ñuy liggéey si Ndongo Lo di feeñal ay liggéeyu Ndongo Lo kon Sénégal yëpp daañu xam kan mooy Ndongo Lo wax dëgg yàlla kon loolu noonu yaakaar naa rek mooy suñu réussite ñu dem ba monde entier comme ni nga xamee Bob Marley ñu dem ba monde entier bi xamee ko kan mooy Ndongo Lo te loolu noonu defe naa Ndeye Ndiaye ci tànk yooyu taxaw parce que tamit bind si nit livre yaakaar naa loolu moom waaw jël livre bi lire ko rek di nga xam le vrai Ndongo waaw di bëggee ñëpp rek di jël si bi nag suñu sëriñ si ndam Diouf lambaay bi di wax ni kon dañuy dem ci émission bi rek déglu ko bu baax a baax bàyyi ci xel kon DJ Kolos loo wax ñu dem. aka amoon coloré moo waraloon loolu monsieur Déthié Ndiaye mi initié livre bi ñu tuddee La Face Cachée mu ngi nii suma kanam Ndiaye Diatam monsieur Déthié maa ngi lay bëggee wala casque bi moo la sori woon jëlal takk billahi ki bind livre bi moo nekk nii suma kanam monsieur Ndiaye maa ngi lay kontaane DJ Kolos maa ngi lay nuyu. di la fay nuyu waa Sénégal yëpp. jërëjëfati yëpp ku ñuy déglu maa ngi koy nuyu. jërëjëfati ñu am mbégte lool ci nga teew fii mu nekk loo xamante ne sa jot mayu la ko ndax ku la xam-xam ne liggéey bu mucc ay ci ngay xëy suba ba ngoon waaye dañ la ko ñaan ay yoon ba tey nga toog fi ñu war a waxtaane nag La Face Cachée. dëgg la. gannaaw bi ma la nuyoo lan moo tax monsieur Ndiaye Déthié xalaatul Bob Marley xalaatul diw Ndongo Lo la xalaat ngir def ci moom livre. d'abord bala may tontu DJ tey da nga ma invité bis bi nga xam ne mooy anniversaire u Bob Marley. dëgg la. mu nekk symbole. ndax Bob Marley dafa am ay similitude ak Ndongo Lo. boo seetloo ci wàllu at. waaw Bob Marley mu ngi génn àdduna su ma juumul 33 ans. ah bon 33 ans la génne àdduna. Ndongo Lo génne àdduna 30 ans un jour. ah bon. Bob Marley marqué époque am. ndeysaan. Ndongo Lo marqué époque am. Bob Marley nekkoon benn parolier. Ndongo Lo nekkoon benn parolier. bu leer. Bob Marley boo doon traduire ay woyam ci olof. du wuutee trop ak ay woyu Ndongo Lo. ay texam. kon boog vraiment kontaan naa tey jii. bis bi nga ma invité mu tombé bisu Bob Marley ndax dama ko jox cër lool. dëgg la loolu am na solo quelle luñ koy wax du quelle coïncidence. waaw coïncidence dëgg. waaw macha allah. ndax biñ koy xalaatuñu woon ne bis bi day nekk 11 mai waaye jeudi moom mooy nekkoon rendez-vous tout court. dëgg la te biñ koy xalaat ëpp na 2 semaines donc kon li nga wax noonu macha allah. waaye lan moo tax nga xalaat la Ndongo Lo tout court ne moom ngay bindal livre. waaw Ndongo Lo bi muy dund dama ko doon suivre ma gis mu doon symboliser benn concept bu ñuy wooyee pikinité. ma juddoo Pikine màggee Pikine gëm concept boobu. ma gis ni ginnaaw moom ku mel ne Omar Zombay daan na ko symboliser. mais am fu mu ci yem. Mohamed Ndao Tyson ñëw jéem. mais xaw na ñàkk fédérer tous les Pikinois autour de lui. Ndongo Lo ñëw réussir li nga xam ne ñoom ñëpp réussir ñu ko woon. maanaam fédérer tous les Pikinois autour de lui. maanaam mu gëmoon Pikine trop. Pikinois aussi bëggoon ko trop. mu dee à la fleur de l'âge. mu mel ne mission boo xaw di accomplissement bi dafa des. donc je me suis dit su ma fàttalikoo. bu mu génnee àdduna ci ëllëg sa. laa ni man dans ma vie dinaa mos a bindal Ndongo Lo livre. boobu amaguma woon sax prédisposition intellectuelle yi. mais amoon naa mbëbët bi amoon naa yéene bi. dëgg la te yéene mooy lépp. boobu di nelaw sama biir xel ak sama xol. ba mu am ñetti at fii ak ñetti at yi yeesu laa décidé. commencé def recherche yi. bind livre bi. dëgg la. leneen li aussi. mooy Ndongo Lo dama jàpp ni Pikine ak Sénégal rendre ñu ko hommage bi mu mérité. dañ koy waaj a ranger dans l'oubli.
injustice boobu laa bëgg a réparer. ndeysaan dëgg la te mu nekkoon koo xam ne royukaay la ba nga xam ne tey jii am na ñuy góorgóorlu ci ginnaawam bi mu dëddoo te ngeen xool ne li mu daan def ñooñu moom la ñu reprendre waaye boo demee ba di bind ci kenn ci numéro ci kenn dafa fekk ne tey am na lu la marqué lu spécial benn yooyu mën nga ci ñëw laata ñuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy développement wu livre bi. waaw ba ma ci gën a marqué mooy. bala sax muy génne cassette. dafa daan ñëw fa ma dëkk. di seet si benn jigéen bu ñuy wooyee Monaas Jaaju. jamono yooyu sax Ndongo Lo kenn xamu ko woon peut-être que si simb yeeg mbapat lañ ko xamoon. dëgg la mu nekk quelqu'un boo xam ne dama ko doon xool comme quelqu'un d'innocent. koo xam ne ku naturel. koo xam ne ku simple. waaw ku bëgg nit. noonu la ma marqué woon. dëgg la ba mu demee ba génne cassette aussi ma koy suivre. di ko suivre. waaw gis ni ay textes am vraiment. boo ci dindi woon comme lu ma sëñ Abdourahmane Mbacke waxoon rek sëñ Abdou Karim Mbacke waxoon. boo dindi woon musique bi. waaw nga bàyyi fa kàddu gi rek. waaw di nga ko mën a dugal sax ci ay paroles yoo xam ni paroles religieuses la. dëgg la kon loolu rek tax na moo tax transcendance boobu moo tax Ndongo Lo. couche d'âge yëpp ko bëgg. dëgg la lam fi amoon bu muy dund ba yàlla dogal mu génn àdduna gisaatuñu ku ko fi am macha allah waaye am na loo xam ne tamit dafa am solo. sooy génn livre ci diw. nan nga def ba am fitu ne da nga ciy bind. bi ma njëkkee am yëg-yëg ni am naa prédisposition bind yi. yow mi ma jàkkaar loolu laa njëkk a seet si. xam naa loolu mosuma la ko wax mais yow laa njëkk a seet si waxtaan ceeg yow. waaw seet si nga ma waaye du ma xam ne ci man nga njëkkee. waaw boobu waxuma la ni si yow laa njëkkee mais si yow laa njëkkee. nga jox ma ay orientation. boole maag ay musiciens yi nga xam yëpp yoo xam ni. daan na am ak ñoom daan na jaxasoo ñoom ci wàllum liggéey. ak ñi nga xam ne daan na leen sentir ci musique. nga jox ma seen numéro ma commencé. ma woo aussi Jili Ñang bi nga xam ne moo doon manager am. waaw ma dem Touba aussi. seeti papam. mu may ma ci ndigal. ndeysaan yal na ko yàlla yeeram góor gi Mbañing. ba pare ne ma bégal na ko. ñeneen. ne ma lim ma nangul nii mosu ko nangul nit. dëgg la loolu may ma force. ndax man mii ànd na ak délégation. bu mag dem ba këram. ñu toog añandoo. ma ñaan ko pour mu wax ci micro. mu ne ma mukk ci këru àdduna noonu lañu ko gàntulee. dëgg la moo tax ma ne bu ne nangul na la ko c'est parce que am nga ci góor googu lu rëy. lu rëy laa fa am. ma tarxis dem ci sëñ Abdou Karim Mbacke it. wax ko sama yéene. ne ko Ndongo Lo de. taalibe sëñ Fallou la woon. sëñ Fallou moo doon addunaam moo doon àllaaxira moo doon léppam. dëgg la te bu mu génnee àdduna it. Touba xam na ni taalibeem dëgg génn na àdduna. dëgg la dama bëggoon nga jox ma ci ndigal. ndigal googu mu jox ma ko. donc man ni kon su ma boolee ndigalu papam. ak ndigalu sëriñam. waaw yaakaar naa war naa mën a xuus si àll bi. macha allah moo tax loolu nga xuus noonu dafa daal di ñëw lool ci ki ñuy waxtaanee kooku moo woyoon. Alin Faale sama maam moo jur Sidi Fall Sidi Ablaye Ñaŋ ñoo daan wax ci Bamba ñu daan way ci Faale moom mooy Bamba. Ndongo Lo yàgg naa gëstu ci ay mbiram am na as lu ma ci xam waaye ba may am lu ma ci xam as képp ku ma gisoon day defe ne lépp loo xamante ne Ndongo Lo dund na ko rek man xam naa ko waaye ci livre bi ñu tuddee La Face Cachée ci laa xam ne man mii li ma xamoon ci Ndongo Lo ak a néew. bi ma jàngee livre bi ci laa xam ne jaar-jaaram lu ci bëri xaw ma ko li ma ci xam dafa néew ndax jaar-jaar bi daanaka lépp wala boog luy nekk ci livre bi te mu nekk ay kéemtaan daf ma yéem ma gis ne tamit monsieur Déthié bi ngay bind livre bi comme ni nga calculé 33 ans wu Bob Marley comme ni nga calculé 30 ans wu ki nga xamante ne moom mooy Ndongo Lo ak benn fan livre bi xam nga war nga xam xel bi ñuy jógee di ko dox ak bi mu paree bi nga paree temps bi nangam la ci ab diir. waaw. su ma defee calcul bi benn mois d'avril laa commencé. pare avril bi ñu génn boo dagalee ñetti avril lay nekk donc 3 ans ci 3 ans pile la tombé. dëgg la. loolu am na solo ma gis ne tamit bi ma jàngee livre gis naa ne ay xaritam yoo xam ne fàtte woon naa leen
noo def ba xam ñooñu fu ñu nekk nga dem lijjanti leen. waaw gëstu bi nga ma orienté yow bi ma wooyee Jili it jox na ma ay orientation waaye ñu bëri ñu ma doon woo bëggatuñu woon wax ci Ndongo Lo pas parce que dañ ko bëggoon fàtte mais parce que bëggatuñu woon sax nga comme xamuñu ma woon te xamuñu woon ma doon yëngu ci mbirum Ndongo Lo donc ils étaient un peu sceptiques moo tax mu xawoon difficile man tam ma patient rek patient di naxanteeg ñoom ñi ma mën a seeti ma seeti leen mu jaral ma ñenn ñi ma dem seeti leen Allemagne ñenn ñi ma seeti leen France waaw fu ne ma dem uti seeti la fa nga ne parce que bu ma gisee Malick Diouf nga xam ne gëj na ci réew mi mu nekk ci livre bi te Malick Diouf ku ne xam na ko ci am làqatu maanaam jot ko dafa jafe kooku da nga ko fekki ba fa mu nekk ci Allemagne pour rien que waxtaan ak moom. waaw moom d'abord dama ko wër Jili moo ma jox numéro ma wër ko ci Facebook. waaw ma ko wëree ci Facebook ajouté ko. wax ko projet bi. au départ wóolu ma. waaw mais après man na xam teg moom. dem ba seeti ko. bi ma ko seetee nag ma waxtaan ak moom. xam naa mu sentir ni xëy na war naa wóor. xëy na man mii xëy na wóor naa mu jàpp loolu. loolu tax mu nangu. keneen ki ma jaaxal tamit muy Mouhamed Ndao Tyson. waaw kooku tamit ku jafe la nga am ci moom waxtaanu keneen. ndax du ko nangul doomu awa. dëgg la ma gis ne moom ci boppam wax na ci livre bi ba geex. dëgg la waaw dëgg la. waaw Tyson it li ma la wax sànq ni moom da doon incarner la pikinité. dama ko ni moom bu waxul ci Ndongo Lo keneen waru ci wax ndax moom Ndongo Lo transition la entre moom ak Tyson ak Ndongo Lo benn Tyson Ndongo Lo mooy continuité wu Tyson. je me rappelle Tyson Bombardier maa ngi koy wax ci livre bi. boobu Malick Diouf mu ngi toog ci stade bi ànd ak Ndongo Lo. Tyson bu ko Bombardier daane. Ndongo Lo dafa jooy. bu jooyee daal ne léegi man maay porte flambeau wu Pikine. donc rien que pour ça rek. waroon na tax Tyson wax ci Tyson it bu ma ko au départ il était un peu sceptique. mais bu ma ko approché yaa ma joxoon numéro am. ma gën a waxtaan ak moom. gën ko expliquer lan mooy sama yéene. waaye ba ma la koy jox dama la ko jox nii rek ne jëbal rek xam naa moom xam nga léeg-léeg nit dina la woo laaj la numéro kenn nga jox ko joxum naa ko jox rek ndax bëgg na numéro am kooku dina ko allo waaye du am ci lam bu bëgg ci moom. moo tax ma ne jàmbaar nga ba nga demee ba am ci loolu parce que man ak Tyson dañ daan gisante waxtaan kaf wax lu ñor ak lu ñorul waaye musuma nangul wuyuma ci rajo en direct ci rajo nii ñu waxtaan te loolu tey ci waxtaan Balla Gaye nangul na ma ko. Eumeu Sène nangul na ma ko. gone ngi Ama Baldé nangul na ma ko kon tey te ñoom ay jaloor yu rëy lañ fi def. kon Tyson li ma doon joxsoo moom musuma koo nangul. dëgg la waaw moo tax ma ne yow jàmbaar nga ci côté boobu. te lim ci wax dafa wax ba géex macha allah. waxu xol. dëgg la ma gis tamit ci livre bi ngay def brouillon yi benn jour jeté naa ci coudé. dëgg la. li tax ma xam ko nag mooy da nga ma laajoon loo xamante ne bëgguma ci woon wax man dama bëggoon ñeneen jiituma ci. dëgg la waaye ma gis ne yow dafa mel ne da ngay dem laaj diw mu wax la. nga laaj diw mu wax la nga jël ñaar yooyu méngale ko après am ñoo xamante ne lañ wax da nga naan lii méngawul ak dëgg naa xooli keneen lu mel noonu gis naa ko ci livre bi. waaw dëgg livre bi moo koy bind benn style de croisement la doon def. ku nekk rek. interview naa la benn ñaar ba ñetti yoon pour xool ndax yow li ngay wax day nekk en phase. ku ne aussi li nga wax dinaa xool feneen def yenn recoupement pour xool. waaw fan la dëgg ga nekk. su fekkoon lépp lu ma dégg dama kaa bind rek mënoon naa am 1000 pages. waaw mais j'ai essayé de synthétiser. pour que ma am lépp luy dëgg. donc fii lu ma fi bind yëpp day fekk loo xam ni. consensus moo ciy am. donc noonu style boobu laa ko bindee. parce que xam nga lu tax dafa am lu xew Ndongo Lo bi yàlla dogalee muy dund. am na ñu bëri ñoo xam ne mën nañ ne joxuñu ko woon cëram. dëgg la dëgg la. Ndongo Lo mooy tëgg ravin rek. tey ñu dem suba bës duñ dem. dëgg la. son mooy daw bu la neexee ñu déglu keneen. dëgg la. waaye bi yàlla defee mu dëddu ci laay gis ay nit ñoo xam ne naan man musuma jóge soirée sama oto moom rek laay déglu. dëgg la. sama bureau wala fi may nekk su kaste wala sama MP bi nangam tagg ko d'une façon extraordinaire. dëgg la. yooyu noonu nag laa gis ne ñooñu tey da nga leen di seete ñu wan ne la ñoom ñoo ko defal lii ñoo ko defal laa. dëgg la.
ci biir mbir mi gis naa keneen koo xam ne boo demee danaa waxul dëgg kii moo ko njëkk a defal lii defal laa. dëgg la ma gis comparaison yooyu comme xam naa man ban moo ciy dëgg ma gis ne buy dëgg ba ngay jël. te mënoon nga laaj nangaloo ci soirée tabaskeem 95 ñu ne diwa ko engagé woon yóbbu ko yëngu leen nga gis 95 tabaski kii ne man maa ko yóbbu woon jëppal Saldia. nga xool ne jëppal bu mooy dëgg parce que jëppal bu peut-être maa nga fa woon. dëgg la yu mel noonu dama ko gis ci livre bi macha allah. man ak yow da ngaa gëstu te maag yow dañ doon toog mën naa ne toog nañ 6 mois xaw ma 8 mois yoo xam ne déggante wuñ. dëgg la dëgg la boobu yaa ngi wër. maa ngi wër waaw. léeg-léeg kenn jot na ma ne kolos diw moo ñëwoon ci man di ma laaj nii naa est-ce que dafa maa woo est-ce que d'accord naa ba kii nga pour ma wax ak moom ma ne ko waxal li nga xam mais bàyyi woo doomam bàyyi woo soxnaam bàyyi woo goroom bàyyi woo am di jàmmam ba musiciens yi ku ci mel ne Papis Konaté mu mel ne bi nga koy interviewé yow yaa fay sa micro waaye doyalul ci li mu doon wax. dëgg la parce que loolu noonu gis naa ko ci biir livre bi. dëgg la ma ne bi ngay dem ci ñenn ñi xanaa tamit da nga doon diwoo saafara. xëy na ñaan bi ma sëñ Abdou Karim ñaanal xëy na ñaan boobu moo tax fu ma dem rek man neex a ñeme daal. waaw boo xoolee livre bi style bi ma ko bindee encore une fois. objectif bi ma ci amoon mooy réparer une injustice. redonner à Ndongo Lo image réelle bi mu am ci àdduna bi. donc loolu dama bëgg livre bi ñu traduire ko dama koy traduire après dans toutes les langues majeures anglais allemand français italien espagnol. donc loolu rigueur boobu muy laaj. il fallait ma bind ko ak benn rigueur. intellectuel. looloo tax dama dem d'abord à l'université de Dakar. xool kàngam yi fa nekk yi. ñu encadré ma ci le style d'écriture. dëgg la ndax man du ma écrivain en réalité banquier la. dëgg la donc su ma doon damay bind rek en tant que banquier. xëy na ma xaw a gàdd yoon. dëgg la mais man maa doon maître manageru livre bi. mais derrière ay professeurs d'université ñoo nekkoon sama ginnaaw di